nga tooñ nit ku baax yàlla bàyyi la ngir bëggul sa tur bu bon bi di takkaloog turam bu baax bi. Thomas Sankara waxoon naa ko booba ki njëkk a nekk président mooy Maurice Yameyogo. général Aboubacar Zangoulé Lamizana tegu ci, Zaï Zerbo tegu ci, Jean-Baptiste Ouédraogo tegu ci, moom capitaine Thomas Sankara tegu ci. moom pël la Sankara ñu ne Sankara. Bambara Keïta góor ñi jigéen ñi Suuxo. Bambara góor ñi Tarawale jigéen ñi Dansira. Samake Touré. Sissoko Gueye Lamine Koura Gueye Lamine Koura Sissoko mi ngi juddoo ca Médina Koura ci Mali moo nekkoon premier avocat noir nekkoon président assemblée nationale bu Sénégal. booy dugg Soumbédioune ci sëgi bàmmeelam ngay njëkk a jot. kon li may wax mi ngi leer kon kenn du fi jóge di ma sosal. am na ku may naan waaw tee nga wax ak journaliste yi li ñuy commenter say kàddu man gërëm naa li ngeen di def. li ma wax sama diggante ak yàlla la dana am ku mu neex dana am ku mu dul neex. ki mu neex dana kontaan ki mu dul neex du ci kontaan. nit ki nag munoo neex ñëpp même Seydina Mohamed neexul ñëpp kon man mun naa neex ñëpp. am na koo xam ne man duma intérêt maa ngi tukki Dakar keroog am kuy naan sëñ bi dafa feebar ba ñëbbu ko réanimation hôpital principal te bu guddee damay jóge espace de résidence ba lycée bu am bi ma dox ko te du ma yore yàpp. def naa ko ay fan pour préparer bés bi ma mun a wax dënn bi ba ñu sonn. yéen a ma jaral loolu. Thomas mu ne damay dem OIA danaa yëngal foofu de ma ne Thomas moytul nga yëngal ñu yëngal la de mu daal di reer mu ne ma loo may yebee ma ne ko ñeenti laa lay yebee mu ne ma lan ma ne ko xam nga kànja mu ne waaw ma ne ko kànja bu yàggee ci xob yi ba dij wow doon jiwu beneen tool dafa laqatu woon ci woon xob yi. kànja bu yàggee ci tool ba wow dafa nekkoon ci woon xob yi waaye nawet tàmbali rek kànja ne fàng ci biti ñu dagg def maafe. aw yaame samiya damina ni yaame ngam mena foro kono fuka karon ka jaka ke foro wera siye atuma firaw korode bari samiya damina do nganko pew so sanfe ubate ke ka kenna mai olo ba ke toni tokoroji wono yala toni tokoroji lamina ba chogodi toni tokoroji akanya de akanya mune ma ñaaral bi moy lan mané ko mun ngaa lekk laax ba mu jeex te sa mbubb du taq kon waxal li jaaru te bul tooñ. ma ne ko booy lekk laax laalo da nga xëcc sa baat doogul ne laax laalo bi moo neex waaye sa mbubb balaa muy tilim. mu ne ma waaw ma ne ko Cheikh Abdou Qadir Jilani nee na buñ ko gisatul nañ def kakataar muy seen sëriñ. kakataar balaa muy dem dafay laxas gennam bi am force défensive mu yootu ba téye ba dëgër mu yëngal ba xam ne dëgër na mu soog a laqar ci geenam dem. tànk ndeyjoori kanamam tànk càmmoñi gannaam lay balancer ba xam ne am na équilibre mu soog a teg tànk du surux daanu. moom kakataar buy dem du geestu coow yi du ko déglu. def na nangam wax na nangam def na nangam borom xel bu tuuti noonu borom xel bu rëy la. kakataar du geestu dafa li ko jógloo rek lay seet waaye dana wëlbati bëtam lan moo ko topp wëlbati bëtam li ko jógloo ndax mi ngi foofu ba léegi. kakataar moom li muy lekk gunóor la te moo ko gën a gaaw li koy lekk mooy céeli te looloo ko gën a gaaw. yàlla def yaramam bi mooy ay écailles ay waasintóor dana dugg fu mu dugg jël couleur googu li mu bugg a lekk doo ko xàmmee ba mu yegg ci yow lekk la li ko bugg a lekk doo ko xàmmee ba lekk ko. subhanallah allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah muhammad rasulullah. yàlla nañ ko wax biir aljana seen aajo yëpp yàlla na faju yàlla may leen alal gu dul jeex. sëñ bi nee na almaalu saabunu diin nee na alal mooy saabu diina de. kaala bii ma def kii moomu ko may bu amuloon alal du ko def mooy gise. kawas yi ma sol moom gise la.
bi ma sol ci biir nag xam naa bu ma ko gën di dindi ñu ne Macky Sall la déedéet du Macky Sall de Samba Diallo la monsieur Lo moo ma ko jox tailleur bu baax ba la daal di ko ñëw li ma teg ci kaw nag xam ngeen lan la tey moom am na lu nekk ci biir poos ku ma joxoñ dama dellu Masina tey Masina laa dellu tey du ay kaf dama bëgg ngeen wàcc ba ngeen jëlaat li ma bëgg a wax kon ahadiya mooy yàlla waxdatu mooy yonent bi waahidiya mooy ñi ci des kon alif bi li ko guddal mooy aliful intilaq mooy fukki fan yi wala yaalin asir mooy alamul amr wala yaalin alamul amr kun innama amru iza bi shay'in an yaqula lahu kun fa yakun alamul amr xaqiqatul muhammad yi daal di feeñ nag dégg ngeen kàddu gi moo tax bàyyi alaaji Omar Ndaw mu xool yonent ba jëkk na mu ne ko anta ussun jeex na yaay fondement bi waay wa kullul xalqi mboolem doomi adama fii adami nekkuñu dañ fee jaar ak ay mazahir lañ mu ne ko nuurun badiun yutiul xalqa zal qidam bàyyi alaaji Omar Ndaw bu soog kii bu Daaru Salaam moo wax lii yal na yàlla fay ko yaa rabbi ku baax la woon moo doon naan man nit ndaw musta réyréylu moom la doomam dawal oto ci kaw ndox mi di Ceerno Muntaqa mu ñëw ñu ne ko féeri bi taxaw na mu ne chauffeur waa demal waaye noonu la dawalee ba wàcc oto bi daw ci kaw ndox te du oto ndox ak géej kooku baayam nan la mel kon lii Ceerno Muntaqa Ndaw moo ko def ana way juram kon Alhaji Omar Ndaw oto bu ndaw bi moo wàccee sëf bii kon camion 1621 bi bu wàccee fan lañ jëm kon mbir maa ngi noonu la bi tay na xoon na ngeen moytu nag jinne dafa gudd fan am na jinne buñ doon tuddee samlax fekkee na jamonoy Seydina Suleymaan mu tuub ci Seydina Muhammad ñu tuddee ko Samharus te ba mu dee yàggagul Samharus ba mu faatoo yàggagul moo tagul fanweeri at sax yàggul dara li ma leen di wax dama cee teg bët ana keroog ba muy wàcc diggante néegu sëriñ bi ak fi mu tëdd keroog ñun ñëpp suñu néegu yaay la ñu fanaani ba muy ñëw da ngay foog ne asamaan bu bëgg a jóg la mu leer comme projecteur waaye ba tànk bi laale su mu ne giw da ngay foog ne suuf see yëngu mu ne assalaamu aleykum cer na sëriñ bi naan ko bismillah haydara muy reer ha ba dugg ci néegu sëñ bi ñaari guddi muy ñëw waaye mujj gi bu sëñ bi génne rek ñun ñu delluwaat ci biir néeg bi fekk du kële de waaye sëñ bi ko gisoon la ñuy daw ñun léegi yàlla na ko yàlla fay kon lii yëngu yëpp yëngoom la yàlla na yàlla fay ko yaa rab turam bu njëkk mooy Samlax ba mu tuubee ñu tuddee ko Samharus. soo gisee vidéo diine nga partagé ko képp koo xam ne seetaan na vidéo bi wala mu jëfe ko yow da ngay am ci tiyaabo yi fii ba yawmal qiyaam. waa kay ndax dama bëgg a julli ñu teggi xeer bi tisbaar dina dem ba 3 heures ba 3 heures et quart moo tax ma jiital ñaari rakkay tam xarit yi ku bëgg a waaj mën ngaa génn waaj ngeen def tuuti rek tey dama bëgg a leeral lu bëri aadama ci la ko yàlla jéggaloon yonent yàlla Idrissa ci la ko yàlla yéegaloon yonent yàlla Nuux ci la gaalam bi gaare woon gaal bi man gis naa ko dafa wëlbateeku nekk doj léegi boo jógee Bagdad nga dem Tikrit Karkuk da nga ñëw Ninwa ñëw Madain Nuux mi ngi ci kaw montagne waaye dafa wow nekk doj léegi wastawal alal juudi gaali yonent yàlla Nuux bi ci la gaare woon ba loolu amee yonent yàlla Nuux foofu na dinaa fa jaaral dara ñu ne dafa tëddoon di nelaw malaanam bàyyi ko
am ku ko gis